dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. Sénégal mu ngi ci de kàddu la yu njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye yëkkati démb ca Mbuur Le Témoin mi nu ko yegge xamal ñu ne président de la république demoon na jaala ji yóbbu it njaalu askan wi gannaaw ba fa gaal suuxee te ñu baree bari ñàkk ci seen bakkan ña leen doon yóbbu mu tuddee leen vendeur de la mort yéene cabinet président Bassirou Diomaye Faye nee na danañu leen rëbb danañu leen teg loxo te itam daan ya war danañu ko teg ca seen kaw waral enquête ne Diomaye Faye lance la traque yéene kaay bi xamal ñu itam ne njiitu réew mi digg na ne ñuy yóbbu gaaña bitim réew jaar ci gaal ñi danañu leen rëbb waaye itam la war ca seen kaw nii daan danañu ko ca teg muy xamle moom njiitu réew mi ca boobale bi yéene kaay ne état bu Sénégal dana taral opération yi nga xam ne moo jëm ci xeex mbëkk mi mooma nag Walf Quotidien ne tey njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dafa janoog moom Diomaye à l'épreuve de la réalité yéene kaay bi ne immigration clandestine baa ngay ëpp loxo ndax ñu baree bari ci ay ndaw ñoo ngi wéy di songu géej gi di ca ñàkk seen bakkan la xew Mbuur yéene kaay bi ne moo tax njiitu réew mi dem fa démb jébbal njaalam jébbal it njaalu askan wi xamle itam nañ ñay yóbbu gaaña bitim réew mu tuddee leen marchand de la mort danañu leen rëbb te itam danañu leen teg loxo daan ya war ca seen kawit duñ ca am benn déng-déng Bougane Gueye Dany moom gis ne kilifa yi fi ne tey ñooy déng-déng ci mbir mi ndax nee na li muy garaaw patt lañu ci def waxuñu ci dañ ca war a waxee waaye dañ cee gëmm seen bët mel ni yéguñu li xew Sud Quotidien naan moo ne Bassirou Diomaye Faye ngay rëbb gaaña ma ngay traqué passeurs yi ñiy war gaal di ci dugal nit ñu yóbbu bitim réew yéene cabinet président Bassirou Diomaye Faye dig na leen ay daan yu taratar libération it loolu la wax yeggee ñu kàddu yu njiitu réew mi yëkkati démb ca Mbuur ndaw yooye di dem bitim réew dugg ci gaal yi nag la leen njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax mooy nañu toog te muñ xam na ni ay jafe-jafe am na waaye du nuy saafara ci benn fan mbaa ñaar mu xamal leen ni nag bu ñu toogee ci réew mi ànd ak ngor ak jom mën nañu fay tekki tiro bi ne leneen lu njiitu réew mi bëgg mu doon saafara ci immigration clandestine bi maanaam mbëkk mi itam mooy yoole sàkku na ci askan wi képp ku gis kuy yóbbu waate bitim réew jaar ci gaal yi nanga ko yoole maanaam nanga ko siiwal boole ko ba ñu mën koo teg loxo journal boobu xamal ñu ni téeméeri nit ak fukk ak ñett ñàkk nañu seen bakkan ci gaal googa suux ca Mbuur loola tax forum du justiciable ne jot na sëkk ñu amal ay assise nationale ci immigration clandestine bi Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse ba woon ca yor bi naan immigration clandestine bi mbir la moo xam ne dañ caa war a def consensus fort maanaam ànd ca ñun ñëpp déggoo joxante loxo kilifa yi fi ne tey jàppale leen ñu xeex ko Astu Jon journaliste naan li ñu war a xeex dëgg mooy politisation bi ñuy def ci mbir mi immigration clandestine bi moom taskatu xibaar bi muy woote ñu génnee ci coowal politique gi waaye teewul Bougane Gueye Dany ca lii quotidien ma ngay dal ca kaw Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci immigration clandestine bi mu ne li mbir mi garaaw kilifa yi taxawaay bañ ca war a taxaw amuñu ko ca booba lépp journal it président Bassirou Diomaye Faye naan danañu rëbb vendeur d'illusion yi ñiy yaakaarloo nit ñi ne mën nañoo dem bitim réew jaar ci gaal yi ba yegg réew mi quotidien tuddee leen capitaine ne ñoom ñooñu la président Bassirou Diomaye Faye di rëbb journal booba yëgal ñu itam ne démb ay néew yu bari génnee nañu leen ci ndox mi bilan bi journal bi ne mi ngi toll ci fanweeri nit ak juróom-ñeent ñu ñàkk seen bakkan loola tax président Bassirou Diomaye Faye ca bis bi le jour di sàkku ci ndaw ñi ñu toog ci réew mi te muñ Cheikh Issa Sall meeru Mbour bokk benn baay ak capitaine gaal googa suux ca Mbour ne xamul lu tax kooka bëggoon a tukkeek ay doomam ak seen fukki jarbaat ak ñaar point actu ne bu ngeen bëggee dégg dëgg mbëkk mi famille ci boppam ñoo ko encouragé yéene kaay bi ne njabooti ñoo cay ànd ak ñay dem jàppale leen ca sax yenn saay loola waral ca booba lépp journal président Bassirou Diomaye Faye di sàkku ci famille ñu wàññi pression bi ñuy teg ci ndaw ñi Bougane Gueye Dany moom ma ngay wéy di teg pression Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci mbiram mbëkk mi Amadou Ba di wane naqaram ca booba lépp yéene kaay directeur de l'emploi Pape Modou Fall naan lii bu nu ko bëggee faj waru ñoo yemale rek jafe-jafe bi ci wàllu koppar ndax am na yeneeni mbir yoo xam ne mi ngi ci laxasu président Bassirou Diomaye Faye moom ne ak lu mën a xew ñe leen di yóbbu bitim réew nañu leen rëbb jàpp leen convoyeurs yi yéene kaay bi ne njiitu réew mi bëggul ñu baal leen dara tolérance zéro la woote ca ñoom laas ne moom kay safarab jahannama la dig passeur yooyu ñooy yóbbu gaaña bitim réew jaar ci gaal yéene kaay bi ne njiitu réew mi ne ku nu ca jàpp buñ la baal lañu war a teg sa kaw ni ay daan lu mu diis nan la ko teg direct news ne président Bassirou Diomaye Faye kay dóor na loxom ci taabal ji mer ak tiis la boole gannaaw gaal ga suux ca Mbuur source a di ñu yeggee waxtu woowa mbetteel bi ab takk der amee ci gaal googa suux ca Mbuur yéene kaay bi ne ba mu déggee ne ay néew a ngay teer ca waaxi Mbuur ca la fa dem di xoole waaye ndeke mbetteelu àddunaam foofa la koy amee ndax ba néew yay teer ca la jékki rek gis néewu baayam maanaam way juróom wu góor newoon Mali doon fa liggéey nib tailleur ñibbisi ci réew mi yàggut dara journal bi ne moom takk der bi ak njabootam yépp kenn yëgu ci woon ne way juróom woowa am ñaari soxna ma nga woon ca yoonu bitim réew jaar ci gaal yéene kaay bi ne góor gi amoon na juróom fukki at ak ñeent assemblée nationale bi am ñaari at tey le quotidien ci la xëy ne président Bassirou Diomaye Faye ñu bàyyi ci
incertitude ndax kenn xamul da koy tasam déet. L'Observateur naan député 14e législature bi moom ña ngay waajal tas préparé wu nañ ci dissolution waaye it ña ngay waajal déclaration de politique générale bi ndax wàllu protocole wàllu logistique wàllu restauration lépp lijjanti nañu ko maanaam noppi nañu ngir xaar Ousmane Sonko. temps de parole député yi itam yéene kaay bi ne séddale nañu ko ba noppi toog di xaar premier ministre. moom premier ministre laas di ñu yëgal ne APR ngay sàkku ci ay député bu ñëwee assemblée nationale ñu teeru ko nanu ko war a teeroo accueil républicain la APR sàkku ci ay député ñu jagleel ko Ousmane Sonko. Sud Quotidien ne Sonko kenn xamagul ndax day demam déet ndax assemblée bi am ñaari at tey njiitu réew mi kenn xamagut ndax da koy tasam da koy bàyyi mu wéy waral yéene kaay bi ne 14e législature bi nooyeetu député yépp ngay déglu président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye mooma bu dégloo Charles Émile Abdou Ciss du tas assemblée nationale ndax moom directeur de la solde ba woon ca libération gi yeneen yéene kaay ma ngay artu naan tas assemblée nationale jamono ji wóorut mën naa indi gàllankoor ci finance publique maanaam koppari réew mi ak ni nu koy doxale. Tribune naan waaye Bassirou Diomaye Faye tas la nar ndax tas googa sax door na ko ba noppi moom njiitu réew mi ñu des ak moom président Bassirou Diomaye Faye mi ñu vox populi ak yeneen yéenekaay di yeggee kàddu yëm yëkkati démb ca Kaolack gam demoon seeti kilifa diine yi yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye xamle na ni diggante état ak kilifa diine yi diggante la yoo xam ne dañu koy gën a sàmm gën koo dëgëral. Le Témoin ne Medina Baye googa mu demoon démb sax moom njiitu réew mi xamle na fa ne danañu tabb du yàgg dara directeur des affaires religieuses maanaam koo xam ne mooy toppatoo mbirum diine. Bés bi le jour ne ba mu demee Kaolack nag seeti kilifa diine yi moom président Bassirou Diomaye Faye la mu wax Cheikh Mahi Niass mooy notre responsabilité c'est de vous respecter maanaam sunu wareef mooy jox leen cër jox leen it seen wàccuwaay jox leen worma. Point Actu ne Xalif Ñaseen yi rafetlu na taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye boobaak doxalinam. Laas gis ci doxalinu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yéen fay coowal Cheikh Oumar Diagne booba lépp journal dinu xamal ne Samuel Sarr moom tontu na Moustapha Ndiaye ak plainte yéene kaay bi ne xeex bu rëy moo am ci diggante actionnaire yi West African Energy. Cheikh Oumar Anne moom ay gendarme lañu teg ca wetu këram loola tiital ko ba muy yuuxu. Direct News mënu ko xabaar di laaj moom Cheikh Oumar Anne ana lan lay tiit ana lan lay ragal ci gis ay takk der képp boori këram booba lépp yéene kaay dinu xamal ne takk der ya nekk ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass ñeenti weer a ngi nii fay ñu leen seeni prime de sûreté. takk der ba woon doonoon commissaire de police Cheikhouna Keita yéene kaay yu bari bokk ci bés bi le jour ak tribune ña nga ñu yëgal ne mandat de dépôt nanu ko maanaam yóbbu nanu ko kaso lanu koy toppee mooy diffusion de fausses nouvelles fësal xibaar yu du dëgg. Mamadou Kassa njiital Sicap ga woon booba jamono ci Les Échos ma ngay waxi dëggam ci tolluwaay réew mi wàllu politique rawatina mu ne Amadou Ba amoon na palaasam ci biir APR. Amadou Ba mooma Jaraaf Ndooy di xamle ne dana dem ci élection législative yi waaye du ca ànd ak APR fii ñuy àgg ca loola Walf Quotidien moom yóbbu nañu Guinée Bissau nañu embalo élection présidentielle bii di ñëw du ca bokk ndax gàntal na ñaareelu mandat ba mënoon a wuti. ñu jeexal ak Les Échos mi nu yeggee bilangub CNG nañu wut nañuy koppar ba am 300 millions waaye dépensé nañu 288 millions xaalis booba yéene kaay bi ne mi ngi dugg ci fonctionnement bi di 42 millions la ñuy fay di honoraire 44 millions équipe nationale yi 30 millions drapeau chef de l'état ñu def ca juróom ñaar fukki millions ak benn yendu leen ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.